ci gëstu yi ñu doon amal waa division surveillance épidémiologique yi nga xam ne ñooy saytu feebar yi wàllaate yi nag ci la ñu gis am na nag ñeenti nit yoo xam ne ànd nañoo ak feebaru fièvre jaune boobu nag ñu daal di koy nemmeeku ci fi nga xam ne moom mooy ci district bu Kidira ñaar ñi ñoom seen bakkan mujj rot ki nga xam ne nag moom mooy docteur Bayel Cissé médecin chef région médicale ci diwaanu Tambacounda xamle na ni ruggi nañu seen i jaaj ba fi mu ne ni site sentinelle bi nekk ci Tambacounda daanaka gën nañu xippi seen ay gët ba tax itam di fàttali rek lu jëm ci wàllu résultat yooyu bu fekkente ni dem nañu ba détecté lenn ci ay feebaru fièvre jaune ci Kidira dafay wane ni rek couverture vaccinale ak lépp lu jëm ci wàllu surveillance épidémiologique bi ñu ngi koy doxalee ni mu waree waaye itam ba tey ci li nga xam ne fas nañ ko nisër amal ab campagne de vaccination pingaate boo xam ne war na am ci fukki fan ak juróom lay tàmbali ci weeru février biñ ne nii war na am ci district bu Bakel bu Kidira bu Goudiri bu Diankémahan ak bu Tambacounda waaye district bu Maka Koulibantang ak bu Koupantoum nemmeeku yi ak gëstu yi wane na ni foofu ci jamono ji mën naa ñàkk waaye itam ba tey médecin chef docteur Bayal Cissé xamle na ni yeneen ñetti district yi nekk ci diwaanu Kédougou muy Kédougou Saraya ak Salémata ñoom itam danañ leen boole ci ping bi nga xam ne danañ ko xeex ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu fièvre jaune boobule fièvre jaune ci atum 2017 lañ ko gëjoon nemmeeku ci diwaanu Tambacounda mu daal di dellu si waat ci jamono ji ñuy ñaax nag askan wi ñuy gën di wattandiku lenn ci feebar yi nga xam ni dafay loraate